تلبس الأخلاق تاجا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إخوتي وأخواتي المستمعين إلى إذاعة وقناة جميل TV، نرحب بكم مرة أخرى في حديث الصباح، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعنا بالصحة والعافية إنه ولي ذلك والقادر عليه. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kontante bu baax a baax delsiwaat fii ànd ak yéen seen waxtaanu suba ci télé ak rajo bi ngeen sopp di ko déglu lool di ko topp ci internet bi te mooy Jamil TV. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu gën a wéral cër yi ca waajur yi ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi gën leen fi yàggal bu baax a baax ba ñu gunge ñu ba ca kanam a kanam. ñi nga xamante ni ñoo ci jiitu moom borom bi subhaanahu wa taala mu yërëm leen te xaaree leen aljanna. tey nag ñu bëggoon taxaw seetlu rek ci li nga xamante ne nii mooy jikko jamono. jamono day toll foo xamante ni nit ñi daanaka yenn saay dañuy jiital seeni intérêt ak seeni maslaha ci lépp ba nga xamante ne ni principe wala lii di diinité wala lii di ngore lépp dañ koy jël teg ko fee. lii nga xamante ni mooy seen maslaha àdduna rek jaral na leen lu ne. ci loolu rek ñuy nettali ñu jël benn nettali boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci nettali jamono mu nekk loo xamante ni mën nañ ci jëfandikoo corriger suñ bopp corriger yenn yi am ci jamono am ci yeneen déggin. ci loolu dañuy wax ne benn waay dañuy nettali ne benn waay dafa amoon ab xaj fonk xaj ba lool. xaj ba dem ba génn àdduna mu defar ko dem suul ko ci armeelu jullit ñi. bu mu ko defee rek am ñu ko gis daal di ko porte plainte yóbbu ko tribunal ca juge ba. juge bi woowulu ko laaj ko ci dëgg-dëgg mbir bu ñuy askane ci moom ak lu ñu koy tuumal ndax am na walla amut. moom daal lan la tontu ne waa wallahi am na. mais nag xaj bi moo ma ko wasiyu woon moo ma ko dénkoon ne bés bu génnee ci àdduna nañ ko juus defar ba mu jekk suul ko ci armeelu jullit ñi moo tax ma def ko. juge bi daal di tëb yuuxu ko ne ko yow yaa réew yaa xamadi yow man ngay sabote may waxe yow nga naan ma xaj moo ma dénk. waa ji ne ko man tamit ne xaj bi tamit am na lu ma dénkaat. nee na daal neewoon na naa jox juge bi attekat bi luy tolloog 100 millions wala 10 millions mun nañ ko wax. ci saasi kii attekat bi daal di soppeeku mel ni du moom ne xaj boobu de yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna. ci saasi nit ñu nekkoon ci saal bi jommi waaw kii doon yuuxu léegi nii di wow yedd waa ji di ko wax lu nekk moom moo changé nii léegi. juge bi daal di xool nit ñi yuuxu yi bëri lool ci saal bi ñii di wax lee ñee di wax lee nan nit daal mu gaaw a soppeeku. mu ne leen bu leen yéemu ndax waa ji bu ma waxee ci mbiru xaj bi ak ndénkaane gi dama xalaat ci mbiru xaj bi ma fekke ne xaj bu baax la ndax mu ngi bokk ci njabootu
xaj bu yàlla tudd ci alquran mooy xaju asxaabul kahfi looloo tax ma soppeeku ndax xaj bu baax rek mooy dénkaan yi mel nii loolu tey suñ ko xoolee mu ngi mel nii nit ñi tey si suñ jamono dañoo gaaw a soppeeku lool ci ay taxawaay benn taxawaay rek mën nga ci gis nit ki soppeeku nekk ci ñaari nit ba ñetti nit wala nga gis yenn saay kuy défendre loo xamante ni caaxaan la bu jaral ko lu ne jaral ko di ci waat jaral ko yenn saay sax mu fekkee loo xamante ne ni fen la ñu seedaloo ko ci mu taxaw seede fen te mosoo ko xamee subhanallah loolu yëpp la leen ciy poussé mooy ay mébét ak ay maslaha yu ñu yaakaar yoo xamante ni yu ndaw la mbiru àdduna yoo xamante ne nii yu ndaw a ndaw la loo xamante ne jarul dara nga gis nit si jaay ngorom jaay ci diinitam jaay ci àddunaam jaay ci famiyam jaay ci njabootam jaay ci mbokkoom te loo xamante ne nii jaru ko ndax xam nga ne lii fen la moom yàgg luñ ko maquillé ak luñ ko defar lépp su génnee lu mu day gën a leer fen ba day gën a leer rek ndax mënoo ko maquillé rafetal ko ba du nekk fen ba mu nekk dëgg déedéet te nag lu gën a reelu mooy fen loo koy gën a rafetal rek day gën a nuru fen waaw mu nekk loo xamante ne lu doy waar di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo yor lépp te man lépp yàlla baaxal suñu xol yi baaxal suñu nekkin yi baaxal suñu jikko yi saxal ñu ci lépp loo xamante ne dëgg la ba keroog ñu ko ciy fekki bu gërëm ñu ci loolu teral ñu ci aljannaam ju tedd jooju loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu يا أمير المؤمنين وغدا الرفق زماما لخيول الفاتحين